waaw bu ko defee ñu ngi siyaaraat bu baax di wax ni comme ni ko sëñ bi waxee rek bu baax di ci participer ci thème yi loolu am solo la ñu ngi tub bu baax xam naa daa fekk nu génnoon ñu ngi ñaanal waa daara jàmm bu ko defee mu mel ni ginnaaw sunu drapeau réew la ñu wàcce fii nga xam ni yàlla dogal na yor nu dante Guinée Bissau mbaa bu Mali Sénégal la ñu yor kon li muy drapeau bi defe naa ko géré nañu ba tax na fi ne nii moom booy déglu ñi nu jiite woon ba ñi nu jiite woon te bu ñu njëkkoon ak ñi nu jiite nii ak ñii di ñëw ci kanam yëpp daanaka ni may faral di wax rek boo xool da ngay nuru ni benn numéro bi la amaa ni sëriñ bi wax ni tubaab ne toujours tubaab ñun buñ ko dee roy ñun africain yi dañ koy roy ci li ñu arrangé wul ñu sànni ko ne ba tax na xam naa côté boobu la ñuy gën a kiyee te ñoom dañuy seen république réew dañ koy respecté trop ñun nag fii ci réew mi daanaka ni muy demee nii booy xool wax dëgg yàlla maanaam daal li ci doy waar mooy jamono yu élection jubsee ci ngay xamee ni lii am na leneen lu nekk ci biir du bëgg a jiite rek ndax dama xam ne 25 francs ku la ko dénk te 25 yi bu subaa bu la ko Seex Fall de laaj nga bëgg koo delloo 25 yi yaakaar naa du jar benn kii bi kon c'est-à-dire am na coow lu nekk ci biir ndax responsable bi nekk ci jiite nga xam ne ni ko islam waxee bi nekk ci jiite nga xam ne lépp loo jiite bu ëllëgee nan la ko laajaat ak yeneen ne ci aju yëpp yaakaar naa kon du jar yenn kii ndaxte man yaakaar naa man maam góor fi nii ku ma dénk 50 francs ku ma ko dénk te mu leen suba dama la koy delloo kon yaakaar naa parce que nag li doy waar mooy fi ne tey boo ma diggan 50 000 war ma koo dénk nga jik ko yàgg nga ne ma Seex ñëw ni ma 50 000 maanaam bi ma ko dénkee ma yàkkamte ko ba nga yàkkam naa Seex dénk ma 100 000 kon 50 000 yaakaar naa naan raakil nen du dénkaane noonu la demee nag ci réew yi xam naa république nag dana wuuteeg loolu mais en tout cas fi mu ne nii li doy waar tamit ci jamono ji mooy bu njëkkoon surtout ni ko Alioune Sall mu baax mi di waxee il faut yaakaar naa ñii ñu war a jiite nii il faut ñu ñam waa daara ji il faut waa daara ji jël jéngu dugg ci biir guerre bi comme ni ko ñu baax ñi di defee nii ndaxte mbir mi buñ ko bàyyee nii rek fa muy jëm ak ñun du sotti ndaxte fi ni nii bu fekkee ki ñu jiitu amul dara ci amul dara ci maanaam ci ngëm-ngëmu suñu borom bi nga xam ne suñu borom moo ko dénk ni ko lii looy war a def la bu ëllëgee pour njëriñal nit ñi waaye nga teg ko ci siraatal mustaqim ndaxte yooyu yëpp coow lu lépp li ko kii mooy ñàkk a def jëf yi fi ci dëgg ndaxte bu fekkee comme ni ma wax rek ay tappale moo nekk ci biir moom daanaka nii lu mel ni rek lay indi boo ko defee moom bu njëkkoon bu ci ginnaaw booy fàttali ko maa ngi tudd bu baax day mel ni lu ñuy gën di dem yëf yi day gën di gaaw a difficile parce que day mel ni njiit lu ñëw rek ñi nga jiite noonu la ñuy tollal parce que yii ñu gars yi di souligné yëpp bu njëkkoon dañ ko bàyyi woon ci biir nga xam ne secret d'état la woon nga xam ne waa état bi rek ñoo doon xam mais léegi nag dafa demeetul noonu nii réseaux sociaux yi doxe ba ñëw ci jamono technologie bi ñëw noonu la jamono yëpp ñëw loo tax information yu bari di génn loo tax fépp ku ci doxewul siraatal mustaqim amaana coow li dana gën a bari ci kanam boo defee daal doy na waar ñuy siyaare baax di jégglu xam naa di waxaat rek di mu jëmm ju baax junnaa teyib soosé dama koy faral déglu muy wax ni pétrole ni ñu def ndànk ci coow lii di kii ci réew mi ma wax ni dëgg boo dee déglu ci sëñ li may wax ba si dina ma gën a xam lii ne réew arab yi boo déggee daanaka fii am problème yëpp lu mel ni affaire lii ñuy coow nii moo koy indi boo defee yoo xam naa di gën di bàyyi xel ci yooyu Sénégal nag daa baaxoo loo nga xam ne doy na waar fi mu ne nii ndax fi mu ne nii moom kii war a wax day wax ni surtout policiers yi affaire xeex doo xam lu xew daal doo xam lu xew bu ko defee ñu ngi tubb bu baax di ñaanal ñëpp jàmm. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki ahlu Noroul Khadim ñu ngi leen di nuyu de char baax ndeysaan mu mel nag fan yi yëpp newoon ci ay xat-xat dama ko njëkk doxoon na ba programme bi doon jàll juruñ ci war a mën a teewlu ba mën a àddu liñ ci war a àddu lu bari muy li ci mel ni li ñu doon waxtaane ngir lu mel ni lu concerné réew mi njëriñu réew mi ak li nga xam ne bii mooy avancé réew mi ñu dégg ndeysaan ñu indi ci ay xalaat rafet yoo xam ne bii wax dëgg mu mel ni comme na ma ko doon waxee ne Sénégal ñi fi baax te bëgg lu baax bëgg nañ Sénégal baax bëgg nañ Sénégal jëm ci kanam waaye ndeysaan natt lay doon boo xam ne bii Sénégal du mën a baax Sénégal du mën a jëm ca kanam ndax li tax loolu mooy ñi nga xam ne bii ñoo baax te bëgg Sénégal baax ak ngir Sénégal jëm ca kanam jumtuwaay yi nga xamante ni bii wala ak fañ war a àgg ak nañ war a yore réew mi ngir mu mën a am loola mënut a am ndax ñu baax ñi mënuñoo jot ci réew mi ba mën a defar réew mi ba mën koo àggale fa mu jëm ñi fi nekk te yor ko ñu ci bëree bëri doy nañ doy waar goo xam ne sikk goo xamante ni gii ñoom ñoo am volonté bi ñoo am chance bu tamit jot ci réew mi te ñoom seeni intérêt bopp rek la ñuy xool muy intérêt personnel duñu xool intérêt commun ba bu fi ne boo ci doon dem la ngay njëkk a def mooy kii nga xam ne bii moo ne ci boppam réew mi mën naa toog ndax naan Sénégal la ko ñor Sénégal waaye Sénégal ñoru ko boppam rek ko ñor ndax boo xoolee ni muy doxalee réew mi xam ne Sénégal ñoru ko
mu am ci nag loo xamante ni bii lu doy waar la. mu am ci nag loo xam ne bii lu doy waar la xam na kàddu yi muy indi dab dabaata lay doon rek waaye ngir bëgg cee joxe suñu xalaat damay faral di toog di waxtaan ak samay xarit ci bëri leen wax ne Senghor mere naa ko mere goo xamante ni gii du ma ko baal mukk ba bu laajee ñi layoo ko sax danañ ko layoo ndax li tax loolu mooy te it mooy am ba léegi mooy nga juddoo ci am réew yoroo ci am réew màggee ci am réew jàngee ci am réew ba am xam-xam boobu sa meneen mbokk moom it juddoo ci réew ma yoroo ci réew ma jàngee ci réew ma nga am yéene ci réew mi mu am yéene ci réew mi nga am loo xalaat ci réew mi mooy mu am lu mu ci xalaat yàlla dogal ñi jël réew mi teg ko ci sa loxo nga war a doxal waroon a xool képp koo xam ne kii ku am xam-xam la te réew mi rek ñor ko te intérêt boppam ñoru ko nga ànd ak moom liggéey wala boo mënta ànd ak moom liggéey tamit nga bàyyi ko xel te xam ne li ngay def ci réew mi mën naa am yow bi saa boo demee ba jeexal su yàlla defee mu jot ci réew mi mën naa def lu raw la nga fa def waaye dañuy boole ak soxor ak ciis ak iñaan ba boo fi nekkee ki nga xam ne bii sax jàpp nga ne moo la ko xam wala moo la war a ji ma doon loo ko mën a taxal ab der da nga koy taxal loo mën a yàq ab image am da nga koy yàq ba ngir bëgg rek kenn du ko xool wala kenn du ko bàyyi xel te su boobaa yaa ngi la réew mi ndax li tax ma ne Senghor li tax ma mere ko mooy Cheikh Anta Diop mi mu xañ Sénégal man duma ko baal ba keroog ba ñuy taxaw di ko layoo ndax Cheikh Anta Diop nekkoon na koo xamante ni xam-xam bi mu yoroon am na tubaab yi nekk ca bitim réew di jëriñoo xam-xamu Cheikh Anta Diop te ñun bu Sénégal mënuñoo jëri woon ki nga xam ne bi ñoo ko judlee yarule ko ba pare mu bokkoon ci ñun di ab julit wax dëgg amoon xam-xam boo xamante ni bii bu fekkonte ne Senghor doxalu na war a xeexu ko di ko xeex politiquement bañ perte ko kon su boobaa mën nañoo jariñoo Sénégal ndax pétrole bi nga ko ne moo fi commencé fay yëpp ci xam-xamam xamoon na ne am na fi ba doon na ko commencé di ko wax waaye ñu koy ñàkk ay di ko diaboliser ak di ko sàggane ba ñàkk ko ba mu dem ñii fi nekk ca yoon woo rek lañ aw ndax politicien bi ñuy doxal. ndax man moom réewum Sénégal sax yàlla dafa dogal dama ñëw moom xëy na dëgg moo ko ci wax ndax dama cee jommi naa ki daa jommi moom dama cee jommi moom ba fi niñ koy doxalee ak niñ koy dundalee maanaam moom dama jaaxal lool sax ba tax daanaka te li ma jaaxal nit mënu cee wax lu saaf raw man loolu rek moo ma jaaxal ak fu waay mën a nekk mënu cee wax lu saaf raw yàlla tamit responsable yi nga xamante ni jël nañ leen teg leen ci ay jataay ñu nekk foofa war ko faa doxal saa su ci nekk ku ci mën di gis rek fu mu nekk boppam la fay nekkal waaye du giir jëmmi réew mi. alika nun la ñuy doxal ndax kii fi nekk booy xool fi mu toll nii ñi nga xam ne bii ñoroon ay opposant ñu jàpp ne am nañ xam-xam bu mu amut lu mu def ci réew mi mën nañoo def lu ko raw kenn ku ca nekk mi ngi lay diaboliser ñeneen ñi ci des mu xam ne su soppee constitution bi def vérifier mandat bi ne bala ngaa laaj réew mi nangami at ngay am boo amee nangami at du too laaj réew mi loolu lépp siis rek la ak bot di aw xeet ndax ku xool Abdoulaye Wade lim topp di wut réew mi ay yoon jotu ca ak fi mu toll ci ay at yor réew mi te bi mu yoree réew mi lim fi def ñi ko gënoon a doon ndaw toog nañ fi ñaar fukki at wala lu ko ëpp te defuñ fi lu mel noonu kon yëf yi ajuwut ci yenn at yi ndax feeg demoo ba nekk at yoo xam ne bii da ngay naax xam-xam bi nga yor day ñor xomm te man ngay dem ba àdduna dut la mën a jey ci lu bari dootoo bëggat lu bari ci àdduna su boobaa mën naa am nga yittewoo réew mi ndax doo nekk di carte sa avenir ba mu ëpp lu fi nekk nag moom moo am ci kii nga xam ne moo fi nekk ñii mi ngi leen jàpp def ci kaso bi ñii fexe ne ba soppi constitution bi maam ba ñi naan mën nañoo bokk ci élection mënutuñoo bokk ci élection loolu lépp yàqal réew mi la loolu lépp soxare réew mi la ndax am na ci ñoo xam ne bii ñoo ko ëpp xam-xam fopp lim xam-xamuñ ko liñ la ñooña man mënu ko expérience bi ñoom amu ko waaye fi ne mi ngi ci yàqal réew mi di boddi ak a siis ak a dàq yaakaar na yow yaa moom réew te réew mi kenn moom ko dañ la koy dénk rek li nga xamante ni ñoo fi nekk nag te doy waar ñu mel ni ñoom ñoo sikk yàlla dogal ñoom ñooy jot réew mi te duñ ci def mukk loo xam ne dañuy def rek te yàlla tax nga xam nga ne réew mi fii mu toll nii loo xam ne bii ñu ngi koy xool mu war a mën a suqali Sénégal war koo mën a boole ci réew yu riche yu émergent yi ñuy commencé di ko pasar def yaa ma neex
di signé lu yoonu di signé lu yoonu wut di làq ak nëbb ak lu na nga dugg ca maanaam war yi ci boppam moo métti métti goo xam ne gi waaye nag lu ci bari nag la ma waxoon rek dereti mbagg lay doon dereti bopp du mooy mukk mbagum borom ndax lu ci bari Sénégal dañ cee am part de responsabilité ndax am na ci loo xam ne boo ko waree xeex da nga koy xeex ca ba muy teel am na ci boo ko tegee tam commencé du jaar aw jub amut benn mandat nii benn mandat na bu leeran aw jub teg ko teg fa keneen su ñëpp xamee ne ku jaarutu aw jub nga tegg te keneen koo teg dana teg ci aw jub Sénégal ndeysaan comme la waa wax naan meew mu woy tuuru na moo daal Sénégal bëgg naa dem waaye du dem Sénégal bëgg naa soxaliku waaye du soxaliku Sénégal am na ay nit ñu baax ay mag ñu baax waaye Sénégal du baax ba mukk ndax ñii ma gis nii fi mu toll nii te ñu ci bëree bëree war cee mën a taxaw jóg def ci seen lépp duñ ko def dañ leen koy bàyyee rek bu ko defee ñi yore Sénégal di ko fooye rek bu ko defee ñi nga xam ne dañoo bëggul baax te Sénégal ñor leen ñu dëkk ci ndeysaan naqaru metti rek ndax xam ne ñii ni ci boppam yelloowuñ sax di maam di jiite ab quartier xontuma la am réew ndax ay nit leen yoo xamante ni bii xalaatuñ sax askan wi te xamuñ sax ne liñ leen jox part de responsabilité boo xam ne ëllëg si biir danañ toog ci kanamu seen borom war koo layoog moom buñ ko xamoon rek danañ jaajuwaat bu baax a baax te ni nga xamante ni maam Abdou Assis daana ko def di def ay déclaration yoo xam ne bii dañ ci wax président traite di ko jubbanti bu laajee xas nga xas ko bu laajee yedd nga yedd ko bu laajee digal nga digal ko buñ ko doon def danañ ko lu bari waaye nag fi mu toll dañuy toog di leen seetaan rek bu ko defee kilifa ju bëree bëri maanaam luñ xam ne bëgg nga ko ñu daal di ñëw def ci seen loxo bu ko defee nag loola mooy tax doo mën a wax ci lu bari ci la ñuy def awut ci yoon ndax bi maam ab def wax sanam booba di wax kii président assemblée nationale di ko yedd di ko wax na ko bu fi woote mukk loi yoo xam ne bii du yitteel réew mi xam nga président na ko del moytu ñi lay jay da ngay def aw dëgg te def aw jub loola bu fekkonte ne ñi ngi koy wax kii fi nekk xam ne mën naa am lu ci bëri du fa àgg ak ñun waaye dañ koo seetaan rek muy def li ko neex ak lu ko soob rek bu ko defee nag lépp nag ci ñun lay wàccaat rek ndax ñoo fi nekk ñoo koy dund suñ demee suñuy doom bu suñuy doom demee suñuy sët. asalaamaaleykum yéen waa Noroul Khadim ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di rafetlu thème bi ak kàddu fi jaar am na solo macha allah boobu ba léegi maa ngi teewlu mais kàddu yi am solo rek laa fi dégg rawati bâche di jenn ci xam-xam bi ak maanaam li nga xam ne mën naa développer Sénégal tam bari Sénégal lool te ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi explosé wuñ ko nga xam ne maanaam ci wàllum mbay mi ci wàllum sàmm bi rek man foofu ñaar yooyu rek sax daa mën a doxal Sénégal ak garab yi muy wax lu am importance beneen bi mooy ñi nga xam ne maanaam ñoo jiite war a defar ñoom ñoo yàq président ak ñu topp ci moom ba pare te ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéey ci nguur gi muy wàllum l'armée bi police yi ñoom ñëpp dañoo am complexe yi bi mooy tey jii seen doomu réew doon koo bañ bu keneen jóge woon yeneen réew ñëw Sénégal ba faa def benn usine ba ak lu mu mën di doon ba mercato moom la ñu gën a jàppale ki seen doomu réew bi ko bëgg a def ci seen doomu réew bi moom la ñu gën a mën a jàppale seen doomu réew mi ko bëgg a def te yow mi nga xam ne ci réew mi nga juddoo fi nga dëkk bëgg fee def matériel boobu baa nga bëgg fee def boobu yow leen gën a mën a att ñàkkal jàmbur ba jóge fële mu benn complexe boo xam ne maanaam daa yàgg a dox ci Sénégal te li nga xam ne lépp lu ñu ko def rek mooy ñi nga xam ne ñoo jiite di war a defar ñoom ñooy yàq te ñooy xañ doomi Sénégal yi beneen bi mooy fi bàyyi si di waxee Sénégal même bu dul pétrole bi mbay mi ak sàmm gi ak garab yi liñ ci mën a am loolu suñu borom dénk nañu ko macha allah mais xoolal loolu Sénégal dus ko exploité benn yoon boo xoolee réew yi Europe bii nga ne bay bi sàmm bi lépp liñ ci am ci njariñ kenn xamul nu mu toll ba ci garab yi boo xoolee ñoom seen càmm gi li muy développé ci réew mi kenn xamul nu mu toll muy soow mi bu baree ba nga xam ne mënatu ko def dañ koy def ay pharmacie di ci def yeneen yoo xam ne maanaam du yàqu benn yoon lépp dañ koy utiliser te danoo organiser mais Sénégal maanaam dafa manqué lu bari loo xam ne lépp lu ñu ko xañ rek mooy ñu nekk ci bopp réew bi ñoo war a defar tey yàq waaw tey jii nga xam ne maanaam ni ma la mën a waxee consulat bi tey jii bu Sénégal bi boo fa demoon di wut benn passeport baa ngay wut benn carte d'identité mën naa génn sax mais au lieu que ñu jox la ko bi mu génnee noonu duñ ko def
da nga fay dem ay yoon ñu ne ko seet di ko seet loo xam ne yow dañ ko war a génne teg ne saa yu génnee rek ñu dikk jox la ko nga dem léekat sa liggéey mais au lieu que duñ ko def dañ lay tardeel te da ngay gis benn kenn koo xam ne ab Sénégalais la de bu àndee ko tubaab da koy lijjanti fat yow li nga waroon moom nga xam ne maanaam complexe bi mooy ñoom ku weex ki mu àndal loo xam ne ci waroon na ko au moins dina war a mat 4 mois ba 6 mois ñoom bu àndee nit ku weex rek ci 2 mois lañ ko lijjantil ba maanaam 1 mois mais yow mi nga xam ne yow sa personnellement yaa dem andoo kenn te nga xam ne yow doomu Sénégal nga ñoom ay Sénégal ñoo la ci war a jàppale du ko def daf koy bàyyi mu diire at ay 7 mois 8 mois yoo xam doo comprendre daal te bu kenn àndeek ab nit ku weex dañ koy jàppale lépp duñ ko laaj dara affaire yi maanaam bu nekk benn complexe moo boo xam ne maanaam nit ñi dañuy daj ci affaire yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoo fi nekkal Sénégal ci nga xam moo ci réew yi mooy tax yab gi ñu yam ñu ko ndax boo xoolee man bi ma nekkee fi ba léegi man mosuma dégg maanaam France ba Allemagne ba Espagne ñu ne rey nañ ab Malien ba rey nañ ab Gambien koo dégg danaa rey na ab Sénégalais rek lan la moo tax man yooyu mosuma dégg comme ça bi nga nekkee ci réew mi ñu ne te Gambien yi bu dee dëng ñoo gën a dëng Sénégal yi fuuf yeneen xeet ay ñoom Malien ñoo gën a dëng Sénégal fuuf mais loo dégg Sénégal la ñuy rey lu ko waral suñu jiitu réew ci boppam ñoo ñàkk fayda yàlla ma yàlla baal ci jégg la ngeen baal ma ci kàddu bi suñu jiitu réew ñi ñuy jiite ci boppam ñoo xaw a doy waar trop ba nga xam ne maanaam lu mu tëb rek def ko doomu Sénégalais bu yëgul maa ngi dégg benn Sénégal bu reyaat te doo dégg maanaam président bi réussir benn yoon doo dégg mu wax ci benn yoon muy affaire bu métti boo xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoo nekkal fii Sénégalais ci réewu Europe yi ñoom ñoo waroon di xeex loolu mais ñoom bu amee dañuy damm seen làmmiñ toog duñ ci wax duñ ci def buy ñàkk fayda dikkee nag li nga xam ne war nañ ko mën a wax ñu wax yu ñàkk fayda yi te bu lu am fulla dikkee duñ ci wax duñ ci def muy nekk réew moo xam daal maanaam doy na waar lool président moom wax dëgg yàlla man moom damaa yaakaar ni maanaam comme ça moom ñàkk fayda ndax maanaam Sénégal fii ak jéemut a jël risque demal boppam Sénégal du mos a dem mais buñ gisee benn affaire ni ñoom buñ ko jéemut a exploser rek du dem dañuy nax seen bopp ndax buñ gisee benn affaire bëgg koo jaay France ba yeneen réew yi ñoom lañ cay gañe moo ëpp ñun lañ ciy gàlle ñun ñoom nekk suñu biirum réew ay président jóge fële ak ay ministre dugg Sénégal di nax président Sénégal yi te bu dee jàng Sénégal macha allah ñu jàng rek fa nekk mais au lieu que ñu jël benn affaire explosé ko duñ ko def beneen bi mooy fi ñu wuteeg réewu Europe yi yenn saa yi di nga gis réew boo xam dañ naan daa xaw a manqué xaalis mais ñoom daa xaw a manqué xaalis boobu at yooyu buy manqué xaalis ñoom du leen def problème comme ça du leen ko def ndax ñoom ña ngay kartal tey jii fukki at yi manqué xaalis ñi ngi xoolaat bu demaatee ba am ñaar fukki at ba fanweeri at seen xale yi nga xam ne ñoo jugaat mag ñi dem ñoom loolu la ñuy kartal nit ku weex dafay yeew moom day xool ni tey jii bu réew bu naqareet ñi ngi jéem a développé loo xam ne maanaam at yi bu ci baaxut it ay 50 40 dina ci baax ba nga xam ne ñoom seen njaboot gi nga xam ne gu ndaw gi door a judd bu ndikkee di leen jariñu ñoom dañuy exploser affaire yoo xam ne yow bu ndee la ko waxtaanee yow sax yow doo mën a ko yow maanaam da nga naan lii buñ la ko wax da ngay yéemu ci ñoom nga xam ne ñoom maanaam boo dee xool dañ naan da ngay naan danoo du nit ci kese quoi mais lépp ci xam-xam la ak jàng ak maanaam yéenante mais Sénégal ci boppam yéenante woon jàmm ndax lu tax yéenante woon jàmm kenn koo xam ne dina jooyal askan wi ku nekk ci kaw daanaka ni amut muy ci ministre yi muy ci président képp ku fa nekk yow sa famille ngay jooyal sa bopp li ngay wax nit ñi buñ ci jotee boo jotee ci réew mi doo ko def beneen mooy comme ça maa ngi dégg léegi borom dër di ko wax naa danoo war a jugal suñu bopp mais nu ñu jugalee suñu bopp xoolal élection yi bi mu jàllee ñi naa aw na yoon ñi ñaa awut yoon boo gisee ñi nga xam ne ñoo bokkoon opposition bi di nga xam ne ñoo doon manifester xoolal ku manifester wu police yi jàppale dugal ci oto yi amuñu sax taxaw wax suñu naqar baa ñu taxaw kaas suñuy doléance ku wax police yi man dama koy seetaan ci internet mais sama xol day jeex tak ku wax yow ku génne manifester wu ñu jël fatang dugal ci oto bi jénge par quoi yow fii da ngay gis italien bu ñu génn manifester ak yeneen réew mi doo ci gis ñu dóor kenn doo gis ñu mënoti kenn police yi dañuy gaare oto yëpp dañ leen di bàyyi ñu manifester woon nu mu leen neexee xeer du jug dara du jug ñu xam ne ñii am na lu leen naqari doo gis kenn kun mënoti doo gis kenn kun dóor mais Sénégal da ngay gis maa ngi xoolal beneen ministre bi dama ko fàtte ci biir këram lañ ko fekk di ko tàmbali bu na xataal ak mbooloo mi nga xam ne moo àndoon ak ñoom ku wax ñu jàpp fatang dugal ci oto yi mel ne ay alimaale affaire yoo xam ne maanaam Sénégal li nga xam ne maanaam permis bi mu ñu jël buñ ko sëriwul Sénégal ay at yàlla ma yàlla day gën a yàqu xanaa ñu ànd ak ndimbalal suñu borom ak kilifa yu baax yi mais jaar nañ ci yoon boo xam ne il faut ñu am beneen président ak yeneen
yeneen comme yeneen ministres yu baax yoo xam ne dañuy xalaat di root di xam maam ëllëg njariñu Sénégal ak xale yi ngay ñëw ëllëg seen njariñ mais Sénégal léppam jooni la koy def seen am réew du loolu doo di atum ren mii de ba atum déwén mii da ngay app sam réew nii fanweeri at yi ñu jëm ci kanam Sénégal dina am développé boo xam ne maanaam xale yi nga xam ne ñu ngi toll ci jàng métier ak ñi toll ci jàng bu seen jàng paree ba seen jàng métier paree dinañ dajanteeg seen yi doon liggéey seen yëpp mën a pare mais Sénégal du def loolu tey maanaam ngeen indi thème bu am solo boo xam ne macha allah wax dëgg yàlla maa ngi koy déglu mais sama xol dafa sedd guy. bàyyi waat Sénégal ci zéro parce que la nga fa bàyyi woon ñu signé ko donc loolu ay continuer waaw kayit yooyu ay continuer rek ndax kayit moom am na loo xam ne bu xasee ba tegu ci kayit ba nit ki ni la lii la ba nga d'accord loolu la nga d'accord mooy continuer rek waaw am na négociation yoo xam ne moom kenn mënu koo dindi mooy continuer rek waaye man fi ne li ma ci xam ba xam ko ci daanaka moom da ngay dem ba yàgg xol bu jeex ngay waxee man daal li ma ci xam ba xam ko ci mooy Sénégal fi ne ci gàttal boo dee xool mën nañ koo def ni ñuy def ay pàkk ni nit di amee pàkkam ci benn ruq rek waaw am sa benn pàkk rek xool ki la neex nga jaay ko waaw kon Sénégal fi ne mën nañoo dem signer accord ak Chine wala Amérique réew mu mën a doon ñu signer ak moom accord jaay ko Sénégal ñoom ñu yor Sénégal suqali ko ñeneen biir Sénégal di mën a dund gu baax di mën a faju di mën a def lépp bu ñuy jaay Sénégal ñu jaay ko signé waale ci loolu ni yéen a koy jënd nag moom réew maa ngi nii waaw réew mi bu leen ko dee doxal moom ñun ñoo yem ci réew mi waaw dinañ fi dund dinañ def li ñu war a def moom daal notal dootul ci am waaw ñoom ñu ñëw suqalul ñu suñum réew ñun ñu dund ci biir réew mi tàyyee génnati Sénégal dem di jëggaani waaw parce que bu fekkee réew mi ñëw nañ ñoom jënd ko ñëw ci biir réew mi suqali ko te ay ci ay conditions nga leen koy jaayee waaw ñoom dañ koy defum réew du doon jënd koo xam ne dañ koy jënd rek ñoom exploité affaire yi yóbbu non da ngay signé ak ñoom ñu ñëw yor réew mi ñoom ñu ñëw yor ko ci ay conditions waaw comme dañuy dem di jëggaani di tukki fu ne ñu fay telli bu ko defee ñun dootuñu génn Sénégal nga jox leen réew mi ñoom ñu gérer ko waaw ñoom moom ku leen ko jox ñoom di leen ko gérer nga xam ne yow dootoo génn ti dem fenn waaw nga jaay leen ko ne leen mi ngi nii léegi nag réew mi mi ngi noonu léegi yor leen réew mi ñun ñu toog ci biir réew mi rek yéen ngeen soxalu ñu suñu réew waaw daanaka di boo dee xool loolu moo fi sës de xam naa nag dina reerlu lool nag moom waaye nag man daal man loolu laa ci gis man gisatuma ci leneen waaw jaay réew mi rek ndax comme daanaka ni ñu ngi jaay ay pàcc dañuy boole Sénégal bi yëpp jaay ko rek waaw ñun ñu toog ci biir waaw taayeetee dem fenn waaw ndax fu neex ñu dal comme ni ko sëñ bi waxee ñun dañuy wër fu neex rek ku defar sam réew ba pare ñu dem wàlliwaani waaw topp ci seen ginnaaw di yàpp waaw daanaka ni moom yu mel ni moom daanaka ni moom réewum Sénégal boo ciy dugg di ci participer moom daanaka ni xol bu jeex doo nga ci participer moom waaw fa lañ dëkk nag moom mun ñu koo dagg wàcc waaye réew moo xamante ne fa nga dëkk te mënoo faa lijjanti dara mënoo faa toog liggéey fa mais xam nga ni loolu mit na waaw asalaamualeykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah ahlu Noroul khadim ñu ngi leen di nuyu leen siyaar ba Serigne Bàcc ma Samba Gueye Bàcc ñu ngi lay nuyu di leen siyaar ndeysaan maa ngi déglu vocal yi sama xol jeex na ree jàpp na waaye nag ndeysaan boo dégloo da ngay xam ne ñii di wax nii ndeysaan dañoo amut maanaam benn pexe rek ci Sénégal waaye buñ ci amoon benn pexe wala képp koo xam ne kii am nga ci benn responsable nga déglu leen kàddu yi ma dégg jógee ci sëñ Sidi ak Sidi Baara mi ak Serigne Bàcc ma Samba Gueye ngay gis ne wax dëgg yàlla ñu bëgg réew mi lañ ñu réew mi ñor lañ ak ñeneen ñi nga xamante ni tamit ñu ngi ci biir ndax boo ci déggee képp koo ci dégg muy wax mu leer na tey su fekkoon da nga koo fal poste wala nga jox ko ay responsabilité la muy def dana ko def te yàlla tax dana ko def ngir intérêt yi doomu réew mi yëpp waaye la ma doon wax ci kon rek naan Sénégal mel na ni meew mu woyut ba pare te tuuru la ndeysaan maa ngi dégg tamit ci sëñ Sidi comme ni ma waxee ne au plus tard yàgg Sénégal dina neex waaw mën na kii waaye de Sénégal dana métti de li tax Sénégal dana métti mooy da ci am yoo xam ne da ngay ñëw fekk nit ñoo xamante ne bii ay jiit yoo xam ne ay traiteur lañ ci jégalu ci kàddu yi ay warkat la dañuy wax di weddi dañuy soppi ko comme kakataar réew mi ñoru leen seen bopp leen ñor ak seen avenir ak seen famille ba
pare ñi nga xamante ne bi ñoo war taxaw jàkkaarloog ñoom muñ lañ leen di jox di leen ko gere wax leen dëgg te yàlla tax comme ni wax ne comme na ko ma Abdou Aziz Tane demee waaye duñ def loolu koo ci jox ab oto dut la wax dëgg koo ci jox ay millions dut la wax dëgg képp koo ci xamante ni ci su bëggee passeport diplôme nga jox ko du la wax dëgg donte la ngay def teguwut ci aw yoon mu war laa mën a woo suuf wax la ko wala mu def déclaration boo xam ne bii réew mi yëpp dañ koy dégg nga xam ne ñi war a wax ak yow wax nañoo yow waaye duñ ko def nga xam ne bi Sénégal daal moom moo ciy gën a perte rek li ñu wax naan Sénégal ronko ñu baadoola moo fi sim cërey buur ba léegi moom laa fi gis comme la sëñ si doon wax cosaan na ki ñun si war naan ko indépendance bi kañ lay jeex ndeysaan xam nga ne loolu mooy lu doy waar waaye nag li tax mooy traiteur moom saa boo ko jiitalee war rek lay baaxoo ak yow ndax lii bu ngeen gisee jamono yi ci élection yi ndax bu ngeen gisee ci jamono élection yi ñi nga xamante ne ay patriote lañ te réew mi ñor leen def nañ lu ne di xartu ngir bëggoon système bii fi nekk ñi teel leen fee jële ba lañ fiy gën a wel lu mel nii rek lañ doon bañ nga xam ne wax naan waroon nañoo def lu ñu man ci suñu sababu bopp ngir ñii fi nekk duñ jëlaat nguur waaye sénégalais ñi nga xam ne bii ñu kilifa yi ñu waroon a jël seen ay engagement fexe ba lii fi nekk ñu teel koo dakkal ndax mi ngi mel ni niñ la ko waxee ne ab bâtiment tey bu fekkoon dañ koy tabax te fondement baaxul amul trait de niveau loo ko yëkkati lu mu kawe yàgg ci mbabax lay mujj ndax fondement ba baaxul ñii fi nekk bu fekkoon ne ñi nga xamante ne bi ñoo leen doon dar ak di leen jàppale xooloon nañ intérêt réew mi ñii duñ leen joxaat réew mi ñi di fi nekk ndax koo xamante ni ci ba mu toogee boo xooloon tey bu fekkoon ne fukki point la def yoo xamante ni bii bokk na ci li jox ko réew mi ba mu toogee ba fukki point yooyu yëpp juróomi point yëpp da koo soppi wala juróom benn point yëpp da koo soppi sensé wu loo wax mu ne lii la daam di xëcc di tax di ñod di dégg nga gis nga sax bi fi toogee lañu njëkk a def mooy gis nga poste premier ministre bi mu soppi lépp système la doon ba bëgg bu fi jeexalee du am trace wala électricité bi du am fu ñu ko toppee gis nga jël ay contrat yoo xamante ni bii di ko def ay interprète di signé loo war a signé loo wër te signé di war réew mi war boo xam ne ji ba pare nag ñi nga xamante ni bi ndeysaan ñoo néew kàddu mel ni man xam ko di ko jooytu mu naqari leen lool waaye ñi nga xam ne bi seen kàddu tey bu ñu waxoon tey rek ñëpp dégg ko bàyyi ko xel waaye duñ wax day naan ceel te leer na élection bi fi ne nii lay dal ci seen kaw mooy dal ci suñu kaw te ñu ci bëree bëri ñi ko jàppale woon ba lii am danañ tooñ seen bopp ba pare tooñaale ndax ñoo ko jàppale ba tax maanaam mu nekkaat fi ba nii muy doxal nga xam ne bi dara aw ci aw yoon ndax koo xamante ni que la nga waxoon lépp dañ caa génn nit ku mën daal saa boo xamante ni nit moom day wax di weddi kuy wax di weddi doo as gor doo ab julit doo ab taalibe kenn waru laa jàppale kenn waru laa far man foofu laay xoole samay mbir képp koo xam daal da ngay wax di weddi say wax man moom su ma la mënoon a fàtte sax dama lay fàtte xontuma laa nag di la jàppale ndax kat boo gisee comme na ko wolof doon waxee mu ne liw bi ngelaw li bis bu ngelaw li dakkoon rek liw bi jeex système bi fi nekk yëpp mooy ca bopp ba rek lay doon ministre bi dañ koy fal député bi dañ koy élire waaye bu demee du fa nekkal gox ba parti bi ba nga xam ne moo ko élire rek moom la fay nekk moo xam la muy défendre baax na moo xam baax dañ lay woo neexal xam nga ne loo xam ne da nga ko war a xool càmba ko watu ko sa akulaay taala ñi lay neexal pour nga watu ko waaye ki lay neexal kon mel na ni kon dafa naa li lay neexal bu fekkoon ne sa njëriñu réew rek moo ci wala sa intérêt réew rek moo ci nekk njëriñu la neexal bu ñu la bàyyee rek nga xool xam lii njëriñu réew moo ci nekk da nga ko wate fekkee réew moo la ñor rek kii fi nekk nga xam ne mooy njiit tamit kii njiit bu fekkee moom mooy wax di ci génne wala di wax di ko weddi waaye keneen ku ko def kenn wur laa wax dara ndax boo gisee Aliou Sall mi nga xam ne bi coow li am Sénégal lépp fi ne mi ngi ni ci lëjj nga xam ne bi problème bu Sénégal am yëpp ci moom koo xam ne dana woon sama rakk du ma ko fal ci décret nga dañ ca fal ko ba jox ko lu ëpp ci réew mi lañ doon xeex ci Abdoulaye bi mu fi nekkee ak Karim Wade ak doom bi sama mandat danaa ko wàññi nga génn ci gis nga yéeg bi ngay def ay campagne waxoo woon ne danaa dindi premier loolu waxoo ci woon dara xaar ba toog yéeg dindi ko dégg nga li nga fi fekkoon ne woon danaa jël réew mi jiital ko sama part doog cee teg
patrie avant parti loolu lépp gisatoo danaa def sobre et vertueux maanaam yor mi dana sell danañ ko yaxanal loolu lépp dara amu ci nga xamante ni bii léegi yu mel noonu nag ba boo xool Sénégal yi ñu ci bëree bëri ñi nga xam ne bii amuñ yaakaar yi ëllëg boo xëy ñu ne li fi nekk boo fi jee loo fi teg li fi nekk fekk soppi woo ko doo mën a xam li ñu fi teg mooy lan te ñi fi nekk war koo mën a yor sax te au moins maam gën moom amu fi waaye tane am na fi booy jël lu tane di jël lu tane di jël lu tane bu yàggee nga am li gën mais nag boo yaakaar ne li fi nekk nga yaakaar ne mi ngi Sénégal koo fal day lekk ba regg nañ bàyyi ñi comme regg nañ leen bàyyi waaye ñi yow bu fekkee ne regg na te ki ngay bàyyi système bi lay yàq day gën a dugal Sénégal ci guuta di gën di signé ay contrat yoo xam ne tey boo ñëwoon boo ko bëggee dindiwaat maanaam comme ko signé toon bu fekkente ne nuñ vérifié la ay milliards lay laajaat nga jëlaat fay loola ay ndàmpaay yu mu tax lu mel noonu doo ko teel a jeexal bala muy kii li naan ab sëy bu fekkente ne nët a baax maanaam ca feeñ ca ngoro ga nañ ko teel a yemale moo gën ñu dem ba muy gën di gudd ñi fi nekk dañuy kii rek dañuy sonal askan wi rek taxawuñ leen guddi taxawuñ leen bëccëg maanaam di li ñuy nëbbu ci biir lu ci feeñ rek buñ la ko waxee nga am gàcce mën nañoo